السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة نيوات أجين سيسنو فكيل تومبا أغنيار مطمبا فكيل فان أغنيار تيوير كور نيوتي وخي ينتبه صلى الله عليه وسلم في وخيمونه المسلس من أمتي يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي قد شتم هذا وخزف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا ويعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم وطرحت عليه ثم طرح في النار صحيح مسلم بوك جليني borom bi yàlla subhanahu wa ta'ala yent bi kon sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne ki nga xam ne dañ ko saisir am na beneen riwaay boo xam ne dafa laaj saxaaba yi ndax xam ngeen ko ñu saisir ñu ne ko ki ñu saisir ñu mooy ko xam amatul alal amatul bagage yent bi alayhi sallam ne ko ñu saisir ku ñu saisir kon yent bi alayhi sallam ne ko ñu saisir ci xeetam yi mooy ko xam ne dafa ñëw yawmal qiyaam ak ay julli baax ñëw ak ay woor yu baax ñëw ak azaka fekk doon na génne azaka waaye bi mu ñëwee fekk saaga na kii xas na kii lekk na alalu kii gars yi comme ni ñu koy faral di wax la wax na ñu ne dama koo dóor naa ko rek ngeen dégg waaye dóor naa ko te moo di lekk na alalam waaye dama ko jox CA 5000 maanaam dama ko seral maanaam mu ñëw nga lay ko wax ju neex wax ju nooy mu jàpp ne dëgg la fekk lépp waxi kasa dara du ci dëgg yow daal lekk nga alalam bëgg nga ko seeyal mu nekk mu ñëwee mal xiyam ak ay jullem ki wooram ak génne azakam waaye saaga na kii xas na kii lekk na alal kii waaye tuur na deretu kii barke de moo njaay ci heure dogg ñu ne benn dawkatu seret moo rend boromam xam yooyu doy waar lu yéeme la tuurante deret yi jamante bi loolu day indi nit ki coono rek yowmal xiyam yi mu ne wa daraba hada nit ëpp nit ki doole dóor ko parce que leen ëpp nga ko doole waaye tega ko fa fenn tooñ ko rek moo tax nga dóor xataa yow muy jàngale gone yi ngay dóor bàyyi ci xel dañoo néew doole moo tax nga yor sa yar yow lu ñu ne nga ne varaj boo xam ne tegul fenn du encouragé pour jàngool dara xool nga ko neexul la rek nga dóor ak yu ni mel nañ ko bàyyi xel ëpp doole nit ko dóor ko loolu àq la yoo xam ne si ne nit ki mën na koo dajale te du ko xam mu ne fekk dóor na kii mu ne nag comme yooyu yëpp dajale na ko mu ne dañuy jël ci li nga xam suma ay tiyaabaam xam nga yawmal xiyaam moom amul CFA amul euro amul dollar amul yeen amul beneen li am moom mooy ay yiw mooy ay tiyaaba ak ay bàkkaar mu ne boobaa nag comme mu ñooñ taxaw na fekk moo leen amee leen àq mu ne dañuy jël ci li nga xam si mooy yiwam mooy ay tiyaabaam yi nga xam ne si moom la amoon ñu seet ka nga xam ne ñi nga xam ne saago woon na leen ñu jël ci tiyaaba ñu jox leen seen ñi nga xam ne da leen xasoon ñu jël ci tiyaaba yi jox leen ñi nga xam ne da lekkoon seen alal ñu jël ci tiyaaba yi jox leen ñi mu tuuroon seen deret ñu jël ci tiyaaba yi jox leen ñi mu dóoroon ñu jël ci tiyaaba yi jox leen laa ilaaha illallah am ñoo xam ne moom yii yëpp nañ koy dajale saaga lekk alal jam ko dóor waaw wala saaga nañ kii jam nañ kële lekk nañ alalu kële dóor nañ kële xas nañ kële bu ko defee ñu jël ay yiwam di ko joxe bu ko defee bu ñu joxee kii jox kee mu ne bu ñu demee nag ba mu jeex ba ay tiyaabaam jeex moom amatul tiyaaba parce que fay nañ ko ñi nga xam si ni ñoom la amaloon àq mu ne tiyaabaam jeex na waaye am ñeneen ñoo xam ne taxaw nañ ne ñu de amaloon nañu àq te bi ñu xool tiyaaba yi comme tiyaabaam jeex na yonent bi alayhi salaam mu ne li ñuy def mooy dañuy jël ci bakkaaru ñooñu nga xam ne ñoom la amaloon àq benn mu saaga leen wala mu xas leen wala mu lekk seen alal wala mu tuur seen deret wala mu dóor leen mu ne ñooñu dañuy jël seen i bàkkaar daal di ko koy teg moom ci boppam moom mi nga xam ne moo leen tooñoon mu ne fa mu mujjee mooy dañuy jël rek sànni ko fa nga xam ne si mooy sawara sa mbokk jullit ñi loolu war naa tax ñu moytundi ko bu baax li nga xam ne si moom mooy tooñ comme niñ ko leeral ci fan yi passé tooñ du lu baax te yëpp boo ci gis benn bu ci nekk tooñ la saaga xasse lekk alal tuur deret dóore bu ci nekk rek tooñ la kon ñu moytu nekk bu baax a baax rawatina ci weer yi nga xam ne moom nekk weeru koor ñu war a góorgóorlu ci gën a taqoog li nga xamante ni mooy ndigal borom yàlla subhanahu wa taala di bàyyi xel di jàng alxuraan lu bari li ñu mën ci saraxañ bi ko def
yooyu yëpp daf ñuy dimbali pour wàññi li nga xamante ne nii moom mooy bàkkaar yi kon yàlla nañ yàlla xiir ci boppam yàlla nañ yàlla war dëgg wërsëg ñu topp ko war ñu ay caaxaan wërsëg ñu dumóoyu ko loolu yomb na borom bi subhanahu wa taala yàlla nañ ko yàlla defal wa axir daawaana alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu